الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi dafa am benn vidéo bu ma leen bëgg a tegal waaye vidéo bu daw yaram la bu am solo la boo xamante ni soññ la nag ci bépp jullit te xam ne yow la ngay jëf moo xam lu baax moo xam lu bon am nga ci part de responsabilité parce que su fekkee da ngay jëf lu baax ba ay nit roy la ci dugg ci lislaam naw lislaam su boobaa yow di nga am payoor bu baax kon boog yàlla dina la ko fulal naka noonu su fekkee ne yow da nga nekk jullit ba pare nag jëfoo jëfi jullit ba tax nit ñi di diaboliser l'islam su boobaa di nga ci am part de responsabilité waaye alhamdulilah lii nii benn jullit la ndeysaan boo xamante dafay toog ak mën nañ ne doomam wala benn xale rek di julli waaye kenn koo xamante nekkul ci lislaam moom mooy def ay témoignage ci jullit ñi waaye nag Abu Ibrahim tarjuma na ko kon boog traduire na ko ndax waa ji français lay wax waaye am na solo lool suñ tegee waa ji ba pare dinañ teg Abu Ibrahim ci traduction yi ak jàngat yi nga xamante def na ko ci barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan xam naa ñu déglu ko. Je suis chrétien, mais sérieusement, j'ai un grand respect pour les musulmans. Ouais. Les musulmans ne jouent pas avec la prière, ne jouent pas avec la prière, avec le Coran. C'est pas comme nous les chrétiens, on joue avec Jésus, on joue avec la Bible. Le musulman, le vendredi, quand on dit c'est l'heure de la prière, même si tu es venu faire achat 10 millions dans son magasin, si l'heure de prière arrivait, il ferme son magasin pour aller prier. Si tu veux, tu attends. Si tu veux, tu t'en vas. Moi, j'ai expérimenté ça en décembre. J'étais allé faire achat à Djamé, dans un magasin. Achat de près de 300 à 350 000, disons même 400 000. La dame m'a dit, c'est l'heure de prière. Attends, je m'en vais prier, je reviens. Je lui ai dit, mais je suis pressé. Je dois prendre la marchandise pour aller livrer. Elle me dit, mais dans ce cas, tu vas ailleurs. Parce que je dois aller prier. La dame m'a laissé là, elle allait prier. Elle a fini de prier et puis elle m'a servi. J'ai compris qu'elle avait de l'importance pour le Seigneur. Je comprends pourquoi les musulmans sont beaucoup aussi bénis. À l'église, nous, on joue trop avec Jésus. Va à la mosquée, tu vas voir. Tout le monde est en train de prier. Il n'y a pas quelqu'un qui va porter habit décolleté pour aller à la mosquée. C'est pas possible. Les femmes prient derrière, les hommes devant. C'est pas comme à l'église, tu vois, la femme elle a de gros seins, elle porte habit décolleté, on voit tous ses seins sont dehors, elle porte béni. Quand on parle, c'est Jésus ne juge pas le corps. Jésus juge le cœur. Mais c'est ce qui est dans ton cœur là, que tu fais sortir. Parce que les pensées que tu as dans ton cœur, c'est ce que tu mets sur toi. Si tu n'as pas les pensées bizarres, tu peux pas t'habiller comme ça. Aller dans la présence du Seigneur avec sexy. On voit tes cuisses, tout est dehors. Il y a des filles qui portent habits, c'est plaqué comme ça. Replaqué alors qu'on voit qu'elles ont des rondeurs. C'est pour les éduquer là-bas. Je ne comprends pas. Des pasteurs qui jouent ballon à l'église. Des pasteurs qui font des délivrances, qui tapent sur fesses de femmes. Tu ne verras jamais ça dans une mosquée. Jamais. Aujourd'hui, voici nous les chrétiens. On a validé femmes et femmes sont ensemble, garçons et garçons sont ensemble. Je ne sais pas si à la mosquée, on peut valider ça. Je ne sais pas si à la Mecque, on peut valider ça. On joue trop avec les seigneurs. On joue trop avec Jésus. Le chrétien peut jurer de là à là. Je jure sur la Bible alors qu'il ment. Mais tu ne verras jamais un musulman jurer sur le Coran comme ça. Parce qu'il connaît la puissance du Coran. Les raisons pour lesquelles les musulmans sont bénis par rapport aux chrétiens, c'est parce que les musulmans ne jouent pas avec Allah. Nous, on joue trop avec Jésus. C'est pourquoi on est en arrière. Et les musulmans sont devant. C'est pourquoi parfois même les musulmans n'ont pas envie de s'associer aux chrétiens. Parce que regarde toutes les bêtises qu'on fait. Sur les réseaux, comment nos pasteurs se comportent. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est une image qu'on donne à Jésus-Christ qui est là? Est-ce que vous pensez que vous donnez la force aux gens de venir à Jésus-Christ, de croire, alors qu'on dit, nous on est dans la vérité. Mais pourquoi on se comporte ainsi? En tout cas, chapeau à tous les musulmans. C'est vrai qu'il y a des faux, mais il faut dire que les musulmans ont plus de considération pour leur religion par rapport aux chrétiens. Ça seulement là, je suis chrétien et puis j'avoue. waaw mbokk yi def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu mu nekk ay témoignages yu am solo léegi xam naa ñu bàyyi Abu Ibrahim mu indi ci ay leeral.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar xam naa di ñëw di taxaw ci vidéo bi nga xam ne kii di ci wax moom ab chrétien la mais mu ngi seede lu am solo ci li nga xam ne mooy l'islam loolu lu muy wane rek laataa ñuy ñëw ci traduction vidéo bi parce que dafa am loo xam ne nit ki ci boppam diine ji muy dund moom moo koy wane moom moo koy jëmmal mooy daawa bi nga xam ne nit ki da koy def ci comportement wam waa kay ci jikkoom ci ay jëfam fonk màggal yëkkati li nga xam ne yàlla da kaa waramal màggal ko mu respecté loolu kon jullit ñi dafa war a màggal warmal boroomam wante nag mu bañ a nekk koo xam ne dañuy jaaree ci moom pour xasee ci diineem ndaxte diine ji de li nga xam ne moo sell jóge ci borom bi loolu lu sell la wante liy dem bay tax ay nit di ko xas wala nit ñi di ko bëgg loolu ci nit ñi lay jóge loolu mooy mbir kon jullit bi war na bàyyi xel ci loolu bu baax kii ab chrétien la mu ngi wax ci vidéo bi mu ne ñi nga xam ne ñuy jullit ñi boo gisee seen ay mbir barkeel am solo mooy dañoo wormaal dañoo fonk li nga xam mooy seen diine dañoo fonk nag li nga xam ne mooy julli dañoo respecté julli lool mu ne da ngay gis sax ay commerçant jullit yoo xam ne bu ñu nekkee di def la ñuy def ba ñu julli ba julli jot dañuy tëj seen boutique daal di dem julli xam nga loolu am na ñu koy def donte ne am na ñeneen ñu ko dul def donte ne moom ci ki nga xam ne waral na moom mu gis loolu ba seetlu loolu wala ñi nga xam ne waral nañ mu gis loolu ba seetlu loolu ñooy exemple lañ ci ñeneen ñi ndax am na ñoo xam ne bu ñu nekkee ci seen ay commerce bu julli jotee tamit duñ ko bàyyi donte ne bu dee aljuma moom jàpp ma ne am na ñoo xam dañ koy def mais bu dee yeneen waxtu yi am na ñoo xam ne dañuy continuer seen jaay wante aljuma moom nit ñi respecté nañ ko bu baax a baax kon jullit ñi war nañoo gën a góorgóorlu seen diine gën a bàyyi xel ci loolu donte ne nag ñu ngi góorgóorlu waaw donte ne l'islam diine ci boppam mooy l'islam li nga xam mooy christianisme donte ne l'islam la ci ay jamono wante ay nit yàq nañ ko ak ci ay seen ay comportement ak seen ay jëf yooyu noonu nag moom la kii taxaw di souligner ci comportement yi ak taxawaay yi nga xam ne jullit ñi moom lañ am muy joxe misaal kooku nga xam ne ñëw na bëgg a jënd ci moom mu ne ko damay julli ci moom bu doon ay millions lay jënd day julli ci ndaxte jullit bi lu mu xam mooy du gënale li nga xam ne mooy àdduna ci àllaaxira du gënale li nga xam ne mooy mbirum àdduna ci mbirum àllaaxira ndax jaamu yàlla moo jiitu li nga xam ne mooy fàggu wërsëg loolu mbirum borom bi la borom bi moo yor suñu wërsëg yow miy jaay nekk commerçant li nga war a am ci wërsëg li nga war a jaay loolu suñu borom subhanahu wa taala dogal na ko ba pare suñu borom nag lim la sant mooy nga taxaw ci jaamu ko bañ kaa bokkaale dara kon bu julli jotee bàyyil sa bépp yitte waroo am beneen yitte sax bu dul dem julli ci waaye loolu mooy taxawaayu jullit bi ginnaaw loolu nag muy waxaat taxawaay yi nga xam ne jullit ñi ñu ngi koy am naka la ñuy mel ci biir jàkka ja mu ne jullit ñi doo gis ñu nekk ci jàkka ji di fo góor ñi dañuy nekk fii jigéen ñi nekk ci ginnaaw noonu la ñuy def léegi nag mu comparé loolu ak li nga xam ne mooy église ba ndax de moom chrétien la ak suñu borom muy wax naan innama yatazakkaru ulul albab mu ne ñi nga xam ne ñooy taxaw di fàttaliku di jàngat di xool mbiri loolu mooy borom xel yi ok kon kii dafa jëfandikoo xelam pour xam li nga xam mooy dëgg mu gis pasteur yi naka la ñuy comporté woo ci biir jàkke ci biir église yi mu ne da ngay gis pasteur buy nekk yor balam di fubal wala muy tab ay jigéen subhanallah loolu day na waar mu ne loolu doo gis ci ab ak kenn di ko def ci biir jàkk waaw loolu de yellul ñu koy def ci biir jàkk yellul donte ne am na biir yoo xam ne yellul sax ñu koy def ci biti jàkk waxuma laa nag rawatina nag ci biir jàkk ndax de war ngaa warmaal borom bi ndax mooy yàlla ci bërëbu jaamukaay yàlla tolloo wala mooy yàlla ci beneen bërëb loolu mooy mbir mi muy joxe misaal tamit mu ne da ngay gis ay jigéen yoo xam ne dañuy ñëw sollu seere seen awra yi wuññeeku ñuy dugg ak moom loolu dem ci église te loolu nag doo ko gis ci jàkk kon nag tey boo gisee bëri na ay nit yoo xam ne sax dañuy woote woo ay jullit
di desal ginnaaw wala di sàggane li nga xam ne mooy colug jigéen ak melokaanam di ko taxe naan ay aada naar laak ay du kenn xamut mais loolu seen ñàkk a xam ak seen sori li nga xam ne mooy lislaam moo waral ñuy commentaire ak di wax yu mel noonu wante moom daal nee na donte ne moom chrétien la wante nag day avoué day nangu li nga xam ne mooy lii nga xam ne moom moo am te dëgg la dafa leer ndax lañ naan li na fàng moom kenn du ko jëf wante daal li ñuy wax rek mooy moo xam góor moo xam jigéen képp koo xam ne jullit nga war ngaa sori war ngaa moytu di def loo xam ne dañ ciy xasee sa diine fi nga xam ne fa ngay askano ndaxte diine ji moom comme ni mu ko waxee rek ci commencement bi diine ji ci lu sell la ca borom bi la jóge mais ki nga xam ne moom moo ne mooy dund diine yooyu war naa xool melokaanam moom ban melokaan lay am ba xam ne muy wuyoo noonu nuru na comme déet mu joxaat beneen misaal nag bu am solo mu ne da ngay gis koo xam ne mu ne ñu ne l'habit ne fait pas le moine donte ne c'est vrai que l'habit ne fait pas le moine mais on reconnaît le moine par ses habits waa kay moine ni ñu koy xamee mooy ay yére waa kay donte ne da ngay gis koo xam ne dafay sol lu bon wala muy def ay jëf boo waxee ñu ne yàlla du jugé nekkul ci sol yi lay jugé mu ne nag li nga xam ne moo nekk ci xol bi li nga xam ne moo nekk ci sa xel moom nga bëgg moom mooy feeñ say jëf te loolu dafa nekk lu leer nañ ndaxte bépp mbuus la ciy seep mooy la nekk ci biir ok kenn du sóor yàpp di sepp keccax loolu amul fenn kenn du ji li nga xam ne mooy pom di góob kaane waaw kon nit ñi nañ bàyyi yenn caaxaan yi ñuy wax naan xol bi rek moo am solo xol bi moo am solo loolu dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ala inna fil jasadi mudga iza salaha salaha al jasadu kullu wa iza fasada fasada al jasadu kullu ne ala wa hiya qalb mu ne am na ci ab lumbo ci jëmm doomu aadama boo xam ne bu baaxee lépp baax wante bu bonee lépp bon kon kii def lu bon wala muy solukaay yu bon bëgg a gëmloo nit ñi ne moom xolam dafa baax loolu c'est archi faux mënul nekk bu xol ba baaxoon rek mu feeñal ko ci li nga xam ne mooy jëf yi ndaxte li nga xam ne mooy ngëm yàlla dafa nekk loo xam ne dañ koy gëm ci ab xol fas ko fa tudd ko ci ab làmmiñ wante nag cër yi daal di koy jëfi daal di koy wane kon ki nga xam ne jullit la gëm na yàlla kooku dafa war a wane loolu ci ay comportement wane koy ci ay jëfam gëm yàlla wóolu ko doyloo ko xam ne nag wërsëgam ci borom bi la ne mu góorgóorlu ci santaane borom bi kon daal vidéo bi nekk na loo xam ne am na solo wante nag dina bégal ab jullit bu doon góorgóorlu ci diineem wante nag dina encouragé dina ñaax ki nga xam ne nag nekkul woon di góorgóorlu ci diineem ngir mu daal di ciy jëm daal di góorgóorlu ci loolu ok wante war naa tax nit ñi tamit gën a màggal li nga xam ne yàlla dafa màggal mooy mandargay yàlla yi lépp lu aju ci diine ñu warmal ko respecté jàkka yi respecté suñuy jaamu yàlla ndaxte nag nit ñi moom ñu ngi xool képp koo xam ne dafa am tur ci diine war naa moytoo di def wala muy am yenn comportement yoo xam ne dañ ciy jaaree di ci jëmee diine ok wallahu alam wa barakallahu fikum alhamdulillah am na benn point bu ma fàtte ci traduction vidéo bii ni ci dérive yi nga xam ne egsi na ci li nga xam ne mooy ci église bi donte ne occidentaux yi moom yàgg nañoo prôné loolu waa kay mooy li nga xam ne mooy mariage homosexuel waa kay léegi moom souligné na ko nee na léegi loolu accepté nañ ko ci li nga xam ne mooy ci église bi kon xamul ba xam nag loolu dinañ ko accepté ci li nga xam ne mooy ci jàkka yi wante loolu moom islam moom nangu islam du ko nangu ok islam moom du nangu ay reconnaître mariage boo xam ne loolu yàqute lay jur ok mariage boo xam ne nite ci boppam daf kaa bañ nite ok kon nit koo xam ne waxuma l'islam sax mais nit koo xam ne dafa mucc ayib nite rek kooku du nangu li nga xam ne mooy mariage homosexuel waxuma laa nag koo xam ne dafay wootee woo diine te diine ku ne dafa xam ne dafa ñëw di sàmm li nga xam ne mooy lien de parenté yi daf ko ñëw di ko sàmm maanaam tereet yi islam da ngay sàmm googu nag suñu borom subhanahu wa taala ci xikmaam mu wàccee fi suñu maam Adam wàccee fi Hawa ñoom ñaar mu génnee ci ñoom góor ñu bëri ak jigéen ñu bëri ñi nga xam ne dem nañ santuñu yàlla ci xéwal yi wax suñu borom subhanahu wa taala dafay joxe misaal saa su nekk ci ay nit
su leen defalee xéewal ñu ñàkk a sant xéewal kooku lu ci topp rek mooy alkaangi kon xéewaluk li nga xam ne mooy mariage ci sexe opposé loolu xéewal la wante loolu tawféexu borom bi la suñ borom nag def ci ay mbir yu bari mën cee juddoo lu ci mel ni nit ki mën cee am ay doom yooyu mën a amaat yeneen ay doom waa kay ndax suñ borom subhanahu wa taala moo génnee li nga xam ne mooy ay doom ci diggante góor ak jigéen léegi mariage bi nga xam ne mariage homosexuel la loolu moom nekkul assuré wul continuité l'humanité waaw loolu dafa ñëw kon ñoom ay noonu maanaam nite lañ ci seen bopp ginnaaw ga nag ñu nekk noonu diine moo tax ñi nga xam ne ñoo ko doon def suñ borom dafa ñëw rek alal leen ne yéen moom ok da ngeen a ñëw di soppi mbindug yàlla waa kay li yàlla dogal ne góor dafa war a ànd ak jigéen ànd ak góor yéen ni ngeen ne léegi góor ak góor ñooy ànd jigéen ak jigéen ñooy ànd mu nekk loo xam ne lu bon la wante lu safaanoo ak diine la wante lu safaanoo ak xel mu mucc ayib la wante nag tey dem na ba nga xam ne ay pression ak ay intérêt nit ci li nga xam ne ñoo xam ne ay démocratie la ñuy prôné ak ay yeneen xalaat yu wuuteeg diine li nga xam ne mooy weetal yàlla dem nañ ba instauré loolu ci ay société tàmbali woon na ci société occidentale yi dem na léegi ba ci nga xam ne mooy ci église bi te kenn xamul fu mu jëm waa kay yàlla nañ ci yàlla musal kon point boobu laa ne woon xam ne suñu ko barakallah fikum macha allah Abou Ibrahim barakallah fikum jazakumullah xeyran am na solo mbokk yi ñoo ko dégloondoo noonu xam naa nag waa ji chrétien bii di def témoignage yi dama jàpp ne dafa dem réew mu mel ni Arabie Saoudi wala réew moo xamante ni ñooñu dañoo respecté l'islam respecté julli respecté charia moom moo tax mu def témoignage bi waaye su ñëwoon fii moom est-ce que dina def témoignage bi waaw parce que lii mu témoigné moom bari na ñoo xamante dañ ko sàggane fii suñu réew mi yàlla ñu yàlla musal barakallahu fikum jazakumullah xeyran xam naa di leen annoncé ne incha allahu taala si kanam dinañ def benn vidéo boo xamante ni ci li aju ci wàllum Arabie Saoudi ñu ne dañ fa tàmbalee jaay sàngara mi nga ko su fekkee nag ñu ngi koy partagé de gauche à droite fu nekk ñu koy partagé mel ni ndam la te fekk ne loolu naqar la tiis la war a doon bu fekkee ne am na ci bépp jullit waaye li ci gën a yéeme rek moom mooy que ne dañuy bind naan dëkku wahabit yi allahu akbar jullit war a puukare woo fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd fa kaaba ga nekk nga xamante ni yool yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko cee joxe wax ko ci jullee fa rek ak béréb ba fa nekk muy kaaba ga nga xamante ni béréb bu ñu wormaal la mu nekk màndarga ci màndargay lislaam yi ku nekk war ko wormaal ku nekk war a naqarlu lépp lu bon lu fay am waaye nga koy wër di ko ndamoo di ko puukare woo jàpp ne yow am na ñenn ñoo xamante ni ñooñu nga bëgg ñu mer yàlla musal ci réer xam naa dinañ def vidéo incha allah